poème bi dama ko jëmale ci usuud yi nga xamante ne bi ñooy sunu doom yi demoon Égypte ci jongante bi te indi ndam ndax ku bëgg ndam ba tey bokkul ndax ñaar fukki nit ak ñeent bu ñu dajee kenn ku nekk di wut ñaar fukki ak ñaar yi amuñu ñaar ña ca des amu ca kenn koo xamante ni bii am nga yaranga ñaar ña ca des bu kii jiitoo kii topp ca ku ca mën a jiitoo ku ca mën a topp ñoom ñaar ñëpp am nañ ndam daa fekk di ñaare nag ki ñu ne mooy numéro 1 moom la ñuy jox coupe waaye ndam itam ki ñu naan mooy numéro 2 maanaam kenn demul mu des moo tax nag sunu doom yooyu ñu war leen di encourager nag ak di leen féliciter ak di leen ñaanal wér bi yàlla bindee nit te bind jinne ku ne dalaa joxe pouvoir foo mën a nekk mu may jinne nit du ko gis xanaa tuuti ñoo koy man te du jur koote teral doomu aadama jox ko man-man waaye yamalewul ku nekk sa kàttan yéen sunu doom yi demoon Égypte am ngeen ndam ndax te da ngeen a bët am ngeen ndam ndaxte da ngeen a bët am ngeen ndam lu rëy ndax da ngeen a bët yéen sunu doom yi demoon Égypte am ngeen ndam lu wér ndax da ngeen a bët ni ma ko waxee woon léegi rek ñaar fukki équipe ak ñeent ngeen doon 2e jël pay yi ciy topp de waaw dinañu leen yéem ñaar fukki équipe ak ñeent ngeen doon 2e jël pay yi ciy topp dinañu leen yéem incha allah seenu njàmbaar a tax ngeen tudd gaynde seenu njàmbaar a tax ñu tudd leen gaynde néew na di gis fu nit di rendee gaynde kan gàcca ngaalama yéen ak Seydina Aliyu aw turandoom mooy Seydina Aliyu et lii comme li président bi wax di leen ko ñaanal ci 2021 xam nga 2021 moom boo ci zéro bi nekkul rek day ñëw 221 mooy l'indicatif du Sénégal kon na ngeen xool 221 l'indicatif du Sénégal nga xam ni boo nekkee bitim réew bëgg a woote Sénégal da ngay def 221 loolu na ngeen ci méditer ci 221 yi na ngeen ci méditer 221 mooy indicatif Sénégal bu président ne 2021 bi bu ñu dindee zéro bi rek day nekk 221 day nekk indicatif Sénégal te boo nekkee bitim réew booy wootee Sénégal téléphone faaw nga def 00 bu nekk def 221 kon 221 boobu lu jar a bàyyi xel la te ngeen dalal seen xel ñu ngi leen di encourager bu baax te it nag di leen fàttali la ma waxoon rek li gën a gaaw ci indi coupe bi waaw jërul ma ciy dellu li gën a gaaw ci coupe bi ñëw waxoon naa ko Seydina Aliou loolu it laay waxaat bu boobaa nag mën naa am du doon lu ñuy fàtte du moom sama karaay bopp ji taxul de ku na xam ne ni kara Kefra Alif mooy 221 waaw mooy l'indicatif du Sénégal waaye kara ñi ko tudd dafa bari d'accord su ma neexee ràcc tey ci sama kanam waaye moo ko beneen kara yi bu ko neexee ràcc tey ci kanamam lu yaatu la daal yëfi ku tedd ki la lumière la rek mi ngi fépp salaamu ala man ittaba'a al-huda